bokk si invité yi nga xamee ni si étoile yi la bokk oui kenn doolu ko mën a génnee moom tamit si star sénégalais yi Cœur brisé def na fa li nga xam ne ni joué na fa rôle boo xam ne ni bu am solo la depuis lors mu commencé di marqué bu baax a baax li nga xam ne ni moo nekk talent am si li nga xam ne ni moom moo nekk cinéma sénégalaise ñu ko njëkk seen su ma juumalee si benn série boo xam ne moo tuddoon wiiri wiiri ànd seeg nga xam ne ni moo nekk Sanex Jojo Cheikhouna donc bëri woon na trop si ñooñu je vois que même si ñooñu lañ ko njëkk maanaam gisee depuis lors moo ngi wane bu baax a baax si lépp li nga xam ne ni moom la mën si wàllu li nga xam ne moo nekk cinéma ba tey jii mu bokk si li nga xam ne mooy étoile li nga xam ne invité na leen fii si la 2STV li nga xam ne ni moom moo nekk RK Events Racky Aïdara et Kheucha wala waaw je crois que c'est ça ñoom li nga xam ne ni bokk na si xam ne mooy star yooyu la donc moom tamit mu nekk di def li nga xam ne moo nekk entrée comme ñeneen ñu bëri ñi nga xam ne ni defee nañ ko ko tamit alors moo ngi noonu voilà kay rouge bi rafet na de macha allah rouge bi rafet na de bi moom Salim heureusement Salim du célibataire bu nekkoon célibataire sama may ko mais heureusement peut-être laay célibataire la waaw ñoo neex na si laay trop voilà waaw nga dëgg wax na dëgg ñu am tamit bëgg nañ ñaareel ñaar tamit yàqul góor voilà voilà moom nga ne Alice Ngok Alice Benga mais xoolal limu rouge xoolal Alice limu rouge man moom laa wax Alice sa rouge lan la Alice sa collier lan la Alice sa pochette lan la yàlla na la yàlla lafal cat wow accéléré dafa cat bi dafa cat boo accéléré day nekk taasu de lafal cat ziyor sa siwti yi ay day daanu rek voilà moo ngi doon la presse ñoom ñu leen mel donc comme ni ma ko waxee rek la gars c'est bon mën na entrer mooy def entrer voilà acc là il faut ngay arrière là il faut ngay arrière sinon rek mooy loolu voilà c'est bon laay Alice voilà ba léegi ñuy laajte voix boobu voix masse la Alice doucement voilà avancez tout gis nga woon pause yu bari nag 10 pause là-bas 10 amul benn fal mais ñu bëgg dégg yéen ci télé bi wax leen ko mu wëndeelu mu tourné mu taxaw di wax ñu dégg leen ci télé bi Mass demal changer position en mode sexy allez bisous allez bisous-moi on va dire que kii ka la kan la ah yow la Alice Benga nekk foofu nga xam ne mën naa ne mu ci doon série Cœur brisé moom ngeen di gis noonu mu def mode li nga xam ne mën naa ne mode sexy waaw gis nga noonu koo xamul dégg nga ko moo di Alice Benga gis ko noonu ak robam bu jaar yoon rob bu jaar yoon waaw lii rafet na daal macha allah ci gala des stars bi nga xam ne 2STV moo ko organisé waaw mi ngi noonu nee na dafa soxla li nga xam ne moo di rob bi Alice vous êtes métisse ou mort ou pël maa dama la filmé de Alice vous me répondez mu di Alice Benga moom ngeen di gis noonu rafet na trop waaw macha allah Miss Félicien nee na moo ko ñëwal Alice métis nga wala moox nga wala pël Mass la bu ngeen déggee voix boobu rek ngeen xam ne Mass Dakar laa
ah yow la waaw ok waaw xaw ma doon yow la. Alice sa jox ma taxawal foofu Alice. Serigne Bamba loolu mën naa ko may junni. wóor na si mag bi yaay. waaw. boy ki nga la link ah ok. Alice un bisou xool ma Alice merci Alice. Alice xool ma merci waaw merci ku la ñëwal Miss Please moo ko ñëwal Malick nee na Miss Please la ilaha illallah. Allez Madame Gueye. Qui reste noir kenn du yow. Qui reste noir. Madame Gueye. da ngay def ombre ci kanamam. yaa ngi def ombre ci kanamam. mais ci saa yi. Sophia Sansega. Tu es très belle. borom so offense. borom so offense. ah. borom so offense. offense. so offense. maam ñoo ànd génn Sénégal maa xam. soo laa ngaa ñu ni sa chauffeur. non kii. borom so offense. borom soo event ak noonu de. dama laa bàyyi. bi ngay nuyu léegi Issa laa la bàyyi. Sophia bisou. Monsieur mooy seetaan. yow koy bisu monsieur. la ñaaree na. mais ndeke deux am nañ for nañ benn bis. maanaam ci mbir mi nga xamante ni moom lay def. waaw man xam nga man li ma considéré sama bopp nekkul ay animateur humoriste ak ay influenceur man homme d'affaires laa teg sama bopp. parce que man ci ay affaire laay dox. man lu may yëngatu am na lu ma ci war a jël yóbbu kër ga parce que ñi may xaar dañoo bari. yaay def maa yónni yàkkamti ma yëmbal laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee. ban sama papa bi muy dee bu amoon fukki dërëm du dee ndax kaasu fondé moom xiifa ko rey. donc kon xam nga man war maa ñàkk fayda wala may xoole ba ay ñàkk di ma rey man mën naa cee juddu. màgg ci mais mën naa am fulla goo xam dama naan lii du ma ci dee. donc su may xëy ci dara dama ciy wut dara lu ma yóbbu sama kër fulla ak fayda moo ma indi ci métier bi te dama ci génn avec la tête haute parce que dinaa ci def li ma ci bëgg a def yëpp ba keroog xale bi bëggul woon animé wala ki bëggul woon humour wala ki bëggul woon influence dina ko nekk. c'est quoi le secret d'Abba. liggéey bëgg ko je suis passionné de li may def nii. man tey pour man sénégalais yi bu ñu yeewoo man bu ma su ma ñëwee dañoo war a reetaan. pour man nit ñi dañ may xaar ma yeew ñu soog a reetaan. pour man animation bu génne lu waykat bi génne man maa ko war a jaay maa ko parce que man je suis passionné quoi. man noonu laay liggéeyee noonu laay dundee man xol laay demee. man ba ci ay amitié ak ay liggéey yëpp xol laay demee. waaw man waaw. ñu bëri aussi ñu ngi wax naan lan mooy secret Abba am na ay animateurs yu bëri yoo fi fekk mais Abba bi mu ñëwee ba léegi fexe na ba di liggéey ak les grandes marques. lan nga def ci stratégie communication wala marketing ba yow ngay am ay marques yu xam ne dañuy ñëw wóolu la di liggéey ak yow. fonk sama image ma defar ko du ma saaga ci internet. du ma wane sama awra ci internet. du ma def yëfu ñàkk fayda ci internet. donte sama liggéey nit ñi dañ koy jàpp yëfu ñàkk fayda ñoom nañ ko jàppee loolu ma leen di nax ñuy fay ay 10 000 ki 100 000 pour dugg samay événement mais du ma ñàkkal bopp sama fayda du ma wane image bu ñàkk fayda du ma kaa du ma dugg ci yëfi détail lu ma wax lu sew pour nit ñi reetaan la wala ci ginnaaw am na publicité bu ci nekk donc dugguma ci vie wu kenn nekk ma ci kenn sama yëf laa nekk donc defar sama image ba marque yi dañoo bëgg lu baax ba pare bëgg kuy wax lu baax. yaa ko fa am ko mais après waa jërë ngeen jëf. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib
boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax